dal leen ak jàmm ci tas info aboneel ngir dara bañ a di la raw. ci xibaar ba tey alterné di fukki fan ak juróom ci mois de mai 2023 23h19 xibaar bi ñu jot nii léegi boobu ba tey ñu ngi koy vérifier parce que yàgg na ci sunu ay loxo ci rédaction bi muy benn jeune bu am fukki at ak ñaar moom lañ tiré bal ci bopp la ndox mu ñàkk bakkanam mbir mi ngi xewe Kër Mbay Fall. loolu moom mujj na nekk information bu nu firndeel nii léegi mooy ndaw loolu ngeen gis suñu borom yërëm ko xaare ko aljana beneen faatu tamit aussi ña ngi koy signalé ca Ziguinchor. Mais boobu dis na ko vérifier ci kanam tuuti suñu amee confirmation bi dañuy dikkaat parce que xam ngeen ne moment bi day bëri information yi tege suñu loxo ba tey sax it am na beneen mooy bu ñuy joxewaat yu yëpp rek ci papay ki nga xam ne moo faatoon muy policier boobule ñu wax ne papam dafa daanu malaise ba mujj génn àdduna waaye loolu lépp c'est des informations qui ne sont pas encore confirmées ci côté FPCW mais li wér mooy bii am Kër Mbay Fall moom lu mu daal di wéral léegi la mu am 12 ans. ñi fàttali tamit ne li ñuy faral di wax rek jàppante bi moom bu guddi gi soree rek léeg-léeg gars yi dañuy lëndëm gi moom dañuy raaxaloo dañuy soqee balde nanu moytu bu baax a baax guddi gi ci jàppante yi surtout ci ruq-ruqaat yi nga xam ne ci la ñuy nekk ak police yi voilà ñu fexe daal nu nu gën a calmer tension bi xam naa njiitu réew mi keroog bi waa Yoof di jàppante ci guddi gi noonu mujjoon na woote benn dialogue ngir jàmm mën a dikkaat ci guddi gi daar man yaakaar naa ne moment mi bii moom wala ministre de l'intérieur waroon na noo mën a wax parce que tamit am réew boo fa nekkee ruq yëpp di boy te olof yi dañuy wax bopp du metti genn wàll ngay sedd ginnaaw yëngu-yëngu yi mi ngi am dëgg-dëgg man jàpp naa ne communiqué waroon na génn ci côté ministère bi wala procureur de la république ñu wax calmation bi voilà nit ñi mën a dellu seen ay kër ba suba ñuy doog a mën a xam lan mooy xew c'est important te ñu bañ a café lii nga xam ne mi ngi commencé am te ñu ko yëg rawatina yàqu-yàqu yi am ci guddi gi jëm suba.